Considérée par l'Organisation des Nations Unies comme cruciale pour atteindre les objectifs de développement durable, la protection et la préservation de l'environnement sont devenus un enjeu majeur pour la survie de l'humanité. Aujourd'hui, la dégradation de l'environnement sous l'effet de la pollution et de la déforestation est devenue une crise écologique globale. Les faits démontrent que l'évolution de l'environnement est représentative d'une dégradation de l'habitat imputable à l'activité humaine. C'est le cas à Pikine et Guédiawaye où la déforestation, la déclassification de la bande des filaos du littoral et la pollution due à une mauvaise gestion des déchets pourraient entraîner de graves conséquences. C'est dans ce cadre que l'ONG RAES, avec l'appui financier de l'ambassade du Portugal, a organisé une formation les 24 et 25 novembre 2021 en faveur de 20 jeunes de Pikine et Guédiawaye sur la préservation de l'environnement dans le but de renforcer leur leadership local. C'est un grand merci que je dis, parce que cette formation m'a permis d'avoir beaucoup plus de facultés. J'étais entre guillemets ignorante de tout ce qui se passait au niveau des localités, au niveau de l'environnement, comment me prononcer, comment être au devant de la scène. Cette formation aussi, elle m'a permis d'avoir plus de courage pour se prononcer. Les impacts de l'homme sur l'environnement sont multiples et variés. Presque tous les éléments constituant l'environnement sont touchés par les activités humaines. Ces impacts sur l'environnement sont liés à plusieurs facteurs, notamment la démographie et le développement économique. Les jeunes formés par l'ONG RAES et ses partenaires sont donc très attendus sur le terrain pour favoriser une implication massive des communautés dans la préservation de l'environnement. mu nekk dajaloo boo xam ne vraiment essence d'expérience la parce que waa Pikine bu ñu ñëwee waa Guédiawaye nekk fi vraiment dafa nekk une grande réussite pour ñun et puis ñun en tant que administration en tant que institution dañu jàpp ne vraiment ñoom ni ñuy doxee ak ñun ni ñuy doxee franchement xaw na méngoo. tey jii jeunes yi li ñuy xaar ci ñoom mooy ñoom bis ni ki tey bi formation bi jeexee amatuñu droit à l'erreur jëm ci seen environnement ñeneen ñi nga xam dañu leen former pour comme ay animateurs bis ni ki tey am nañ taxawaay bu ñu war a taxaw ci seen biir goxaat am na liggéey bu ñuy xaar ci ñoom. liggéey boobu dañuy ñaan yàlla ñoom ñu mottali ko parce que outillé nañ leen liñ jot a am ci formation macha allah. Pour favoriser l'adhésion des jeunes et leur permettre de s'engager dans la préservation de l'environnement, renforcer leurs connaissances sur les thématiques telles que le développement durable, l'amélioration du cadre de vie, la gestion des déchets et le reboisement est une donnée importante. ñu xoolee ni tey kanamu géej gi filao yi ñoo ngi koy dagg. ñooñu nag ñu am xalaat ne war nañoo mën a dem si après VDN bi dem jëmbatee fa garab ndax mu teel ñu suñu suuf si ndax moo tax léegi nga gis mu nekk ay montagnes nii te pourtant fii yëpp kekk la woon mais tey lii nii suturaal nañ ñu yàlla dimbali nañu ba léegi fii ngi nekkaat ay montagnes pour mu mun ñoo teel suñu géej gi. nit ñi aussi ñoo war def lu ñuy wax changement de comportement ñu fexe ba mbalit mi ñu koy trier comme ni ñu ko jàngalee tey suba bu ñu ko trier ba pare dina permettre kii jël mbalit mi xam na la koy def parce que léegi fi ñu toll war nañu war a recycler waat dañu war a jël mbalit mi di ko valoriser waat di ko defaat di ko melaat neen te pour man foofu la affaire yi war a jëm te ndaw ñi ci loolu la leen formé tey ba gis naa ne ku ci ne yaa ngi ko jéem a adapté te loolu bu ñu demee ñoom ñoo war a mën a adapté seen biir quartier yi.